mais li may alerté te ku dànkaafu kilifa diine yi nañu tey ci seen ay propos sëñ Abdou Lahad Mbacké danaan wax naan li lem wóom lemul xel li lem wóom lemul xel te ki sukk ci sa kanam nga aaye ko digal ko lu la nga ko aaye ba mu dellu see dafa caa fekk la nga ko digal ba mu ñëwee fekku la ci dina xam da nga koy nax sëñ Abdou Lahad Mbacké loolu la doon wax kilifa yi diine yi nañuy tenir compte ci seeni njaboot bu ñu toogatee ci kanamu nguur bu leen mbégte jàpp ak ziyaar bu baax ba tax ñuy excité dëgg la di fàtte seeni ay njaboot ci seeni njaboot am na ci APR ci seeni njaboot am na ci PASTEF ci seeni njaboot am na ci ñu bokkul ci benn parti ci seeni njaboot am na ci sax ñu doon di jullit suñu tarixa yi am nañu ay taalibe yu doonul ay jullit te dañ leen di supporter am ay taalibe yu bokk APR yu bokk PASTEF yu bokk LD yu bokk beneen parti donc nañuy dal ci seeni aw doxalin ak seeni ay discours par rapport ak dundinu askan wi ki yaakaarul ku dul yow xëy bàyyi toolu baayam ñëw sa tool xëy tëj atelier am doxali la soxla xëy nettuwaayewul këram di la tàntal yow nga xëy sangu toog ndékki moom talul ndékki fajar la yeewu pour di la tàntal pour dégg ci yow benn message yu 10 minutes war ngaa togg message ba mu ñor bala nga koy génn ngir bu ko déggee xam ne yaay sëriñam nit ñi dafa am réalité bu ñu fi fekk muy doon ay jullit te am lu ñu gëm dooni taalibi te nangu ñu yar leen mais dafuñu de parce que yaay sama sëriñ yaa ma gën a muus parce que yaay sama leader politique yaa ma gën a muus wala yaay sama sëriñ yaa ma ëpp xam-xam wala yaay sama responsable politique sama leader yaa ma ëpp xam-xam loolu njuumte la de ki nga tolloo génération nga judd mu judd nga am way jur bu baax mu am way jur bu baax amaana sant moo leen wutale nga jàngi mu jàngi xëy na mën nga ko dominer secret bi yàlla joxoon sa baay te moom baayam am ko woon sa baay viré ko ci yow te moom amul ko viré ci moom waaye yàlla jami yàlla abwaabu laa maftuuxa buntu yàlla yépp ubbeeku yàlla tëjulu benn jaam connexion bi war a digganteem ak jaam bi bu demee ba yàlla def ci moom basira li ma sama góor gi daam turé doon wax laysal mazhal kal jawhar mu am basira gis bu baax dina mën a détecter est-ce que kii ki ko yóbbu ci yàlla la wala ki jiital njariñal boppam la donte taalibeem la nañuy bàyyi xel ci message yi génne tey ku taxaw applaudir gouvernement bu Sénégal te nga am say taalibe ñoo xam ne ay chômeur lañ ci say taalibe ñoo xam ne amuñu dépense ci say taalibe ñoo xam ne ñoo bàyyi seen tool yi bàyyi xëyal la sa tool xëyal la sa kër nettoyé la sa kër tàntal la sa baas tegal la say chaise boo nee dama ne ñu fi tasu war nga bàyyi xel ci ñoom balaa ngay jël kàddu war nga bàyyi xel ci ñoom balaa ngay sant ki la ziar defal la bakkar fekkoo parce que ziar bi li muy am solo dafa fekk ki lay ziar si bu dee homme politique da la fekk ak mbooloo bis bu amatul mbooloo dalay boole ci sëriñ yu amul buzz dootu la ziar te léegi kaay ma wax la xaw ma xam ngeen ko wala xamoo leen ko mais taalibe yi démissionné mu ngi am comme ni démission ci administration ak société di amee. il y a des talibés yuy démissionné ci seen sëriñ maa lay wax phénomène boobu am na benn phénomène ay talibé yuy démissionné ci seen sëriñ dem ci beneen sëriñ ay talibé yi démissionné ci seen sëriñ ba bàyyi tariixa ba ndax seen sëriñ parce que nag li lem wóom lemul xel dund gu cher gii ñuy waxtaane nii ci Sénégal jafe-jafe yi waa Sénégal di jànkuwanteel yow boo nekkee sëriñ nga fàtte ko fàttalee ko sa talibé parce que ndekki nga parce que fóotal nañu la parce que taalal nañu la kii parce que fayoo courant parce que ziar nañu la parce que am nga accès ci autorité bi parce que am nga ay avantages ñi ngi lay bayal sa tool yaa ngi dawal oto bu baax bu événement yi amee dañ lay indil nag indil la lépp danga tegul sa kaw mu nekk benn moment wu traite ci yow bu mu la tax a salit parce que loolu lépp taalibe yi la gëm mooy li tax loolu am te gënoo taalibe yi billaahi fa inna al fadla bi yadillaahi yu'ti man yasha gëm naa la nga nekk sama sëriñ mais xëy na wallaahi maa la ëpp martaba ci yàlla ci lu leer gëm naa la ngay sama sëriñ te boo yoroon craie bu weex ma yow craie ñu taxaw ci tableau yu ñuul lu lay ñu xam ni rawoo ma dëgg la
nga baal ma xam-xam bi du doon. gis nga fi